abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. mbokk yi ana lan moo ko tax a jóg? secret bi de li ko tax a jóg mooy bu nit ki amee jëkkër ju nay, maanaam jigéen ji sëy yàlla nattoo ko jëkkër ji nay lool, mel ne daal loxo bi dañu ko dagg ca conco la, du joxe dépense bu mat, du joxe koddaay lu mat, nanguwuta jënd ay ordonnance, moom daal doy na waar lool. ku yàlla nattoo jëkkër ju nay, wala sax yàlla nattoo ko kilifa gu nay rek, kilifa gu nay, waaw, maanaam tey ñi nga xam ne yàlla da leen nattoo ay njaboot lañ, seen papa nay, ñu bëgg nag mu tabe, nangoo joxe. mbokk yi loolu am na secret ci lañ fas yéene ñëw tey nag. kon xam naa dañ koy jéem a liir ci arab soog a ñëw ci jéem koy tekki. moo tax mu ne li zawjil baxiil aw ay shaxsin baxiil, li zawjil baxiil aw ay shaxsin baxiil bacda tahaara ta'ti bi kammiyatin min assukar takfi li sharaabi sabcati ayyaam waqra calayha al aayata ashariifa fattaqu llaha mastatactum wasmacuu wa atiicuu wa anfiquu xayran li anfusikum wa man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun. 21 marra thumma yudaafu sukkaru ilal casiir aw ay mashruubin li muddati usbuuc. mbokk yi, kon ki yàlla nattoo mu nekk jigéen di sëy ak jëkkëram te jëkkëram nay lool, nanguwut a joxe, wala njaboot gi nga xam ne boroom kër gi leen yilif war leen a dundal, ci misaal bu doon seen papa la, dafa nekk papa ju nay, ñu bëgg muy joxe, waaw, wala ngeen nekk ay politiciens, seen leader wala seen responsable politique nay lool te dafa war a joxe, waaw, wala daal seen kilifa gi nga xam ne da ngeen a séq ay projet te projet yi itam mu war a dox ci wàllu finance, mu nay ne du joxe, nga bëgg nag mu tabe. waaw, yow jigéen gi nga bëgg sa jëkkër tabe di joxe, wala yéen njaboot gi ngeen bëgg seen kilifa gi moo xam seen papa la wala ku mën a doon mu tabe. mbokk yi, secret bi nii nga koy jëfandikoo, déglu leen ma bu baax nag. d'abord da ngay fexe ba laab, ba noppi. bu dee toj mu ndaw nga yore, toj mu ndaw nga dem jàpp ji. bu dee toj mu mag nga yore, nga dem sangu ji farata, sa yaram laab, sa yére laab, bërëb bi nga nekk laab. bu ko defee nag nga daal di wut suukar, li ñuy wax sucre, maanaam suukar ngay wut. lu tol nan nga ciy wut? danga ciy wut quantité boo xam ne mën naa suukar dara juróom-ñaari fan. bu dee soow la, mën naa suukar soow juróom-ñaari fan, muy 7 jours. bu dee meew la, mën naa suukar meew mi juróom-ñaari fan. bu dee café la, bu dee beneen jus la daal, mën naa suukar daal lu kenn nit mën a naan juróom-ñaari fan. suukar soosu moom ngay jël nag teg ko sa kanam, nga daal di ciy jàng aaya bii may bëgg a wax. ginnaaw audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. aaya bi mooy fattaqullaha mastataatum
wasma'u wa ati'u wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. bu ma juumut aay bi moom ngay jàng ñaar fukki yoon ak benn muy 21 fois muy ñaar fukki yoon ak benn. su ko defee nga daal di koy ëf ci suukar si nag maanaam nga tifli ko ci suukar si nga ëf ko ci wala nga soufflé ko ci. waaw suukar soosu nag moom ngay fexe ba di ko suukare lu ñuy naan di ko jox ki nga bëgg mu tabe. bu dee jigéen nga ngay sëy bëgg sa jëkkër tabe bis bu set daal wutal sa café wala nga wut sa meew wala nga wut sa soow wala nga wut sa benn njar bu baax, njaru banaan wala jus d'orange wala jus de goyave wala jus de besaab wala daqaar nga suukar ci ba mu saf jox ko mu naan bu dee yow jigéen nga bëgg sa jëkkër tabe bis bu set nga suukaral ko jox ko mu naan moom sa jëkkër. bu dee itam ay njaboot ngeen bëgg seen kilifa tabe muy seen baay wala sax ku leen yilif ci laneen te lim leen yilifee pour mu dox faaw nag day laaj xaalis te nanguwut a joxe nga di ko suukaral rek bis bu set nga defaral ko jus bi suukaral ko ci mu naan ba mu mat juróom-ñaari fan dégg ngeen wax bi bu baax. waaw kon képp ku nay nga bëgg mu tabe daal wutal sa suukar rek da ngay natt suukar si nag ba mu leer la ne li nga ko bëgg a suukaree mën nga ko cee suukar juróom-ñaari fan. bu dee café nga ci bëgg a suukar mën naa suukar café juróom-ñaari fan. bu dee meew nga ci bëgg a suukar mën naa suukar meew juróom-ñaari fan. bu dee benn jus la wala benn njar moo xam njaru soow la wala jus d'orange la wala jus de goyave wala jus de mangue wala jus de banane wala jus de pomme mën na koo suukar juróom-ñaari fan. quantité bu toll noonu ngay wut nag daal di ciy jàng aay bi muy fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun nga jàng ko 21 fois muy ñaar fukki yoon ak benn nga ëf ko ci suukar si nag. suukar soosu nag moom ngay denc bis bu set nag nga jël benn njar wala benn boisson sucré nga sucré ko benn boisson rek boo ko sucré lay du soog a doon sucré voilà nga wut kon sa café wala sa meew wala sa benn jus daal bis bu set nga defar sa jus bu neex suukar ci cof ci suukar si suukar ba mu saf nga jox ko ki nga bëgg mu tabe mu naan jox ko benn yoon ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon juróomi yoon juróom-benn yoon juróom-ñaari yoon maanaam daal pendant 7 jours muy juróom-ñaari fan yoo xam ne benn fan bu ci nekk di nga cof ci suukar soosu nga xam ne ci nga jàngoon aaya bi daal di koy suukare lu neex lu ñu naan nga jox ko mu naan. incha allah day bu soobee yàlla kooku dina bàyyi nay gi de kooku nayoon incha allah dina bàyyi nay gi de dina tabe lool nangoo joxe ci kàttanu yàlla. mbokk yi defe naa ne mën nañoo taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yéen di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf. Wassalaam.